Ada Fass gis naa si boppam mu jàpp Lac de Guiers togaxa ko togaxa bu ñaaw. la wax ma ilaha illallah. waaw képp ko wax sama wax doo ngay toppaat jamono ji. dama la ne ilaha illallah. le 2 bii ñuy jëm yuuxu dina jub fuñ ko foogeewut Ousmane Sonko ñu koy ŋàññ te defu dara lu jaga réew mi dong la bëgg. dëgg la waaye le 2 su passé gis naa ay nit taxaw di ŋàññi Ousmane Sonko te Ousmane defut waxut. na xam nga ren neewoon naa fii si boppam. réew mi lépp lu gëndamoon dina leer. waaw nañ bindal ma taxaw war ne nga le 2 gis naa su passé si boppam côté le 2 ga 4. le 3 ba ga 4 ba ga 5. gis naa ñi nga xam dañuy dugal seen lettre di def lu mel ni comme genre démissionné ne bàyyi nañ bindaatal lii ma ngay wax. ñu ne ci nguur gi. ne dañuy bàyyi. wala assemblée. ci biir assemblée ba. am na dañuy démissionné ne dañuy bàyyi. ne dañuy bàyyi. bindal. ndax loi buñ fay teg dina am ñoo xam ne dañuy nangu fii am ñoo xam ne duñu nangu. waaw te man ñii ma gis nii Ousmane Sonko mi ak Diomaye. ñoom lu jëmale réew mi kanam moom nañuy sàkku. moo tax doxuñu si ay caaxaan. walaay dëgg la moo taxoon ma ne 2024 bee. lépp lu si jafe woon rëndëm. dina leer si 2025. na xamaan nga ren. muy lan fii xibaar bi tàbbi ne nee nañ ma si boppam. ki nga xam ne bokkoon na si nguur muy faatu. ku bokkoon ci nguur. ancien président. di faatu. bindaatal. allahu akbar. Sëriñ Mara waxati na de. kilifa diine bu mag buy wàccum liggéey. kilifa diine bu mag buy wàccum liggéey. Sëriñ Mara waxati na de. biir assemblée ba am ay rawxaan yoo xamante ni si boppam ñooy jaxase nit ñi ñuy xuloo di xeex assemblée ba si boppam nee naa si boppam képp ku bëgg a dindi lu fa ne. il faut que nga woo ma génnee nga saraxu rawaanu assemblée ba. assemblée nationale. sinon gis naa ay nit yu fay jàppante bay doogante bindi leen lii ma wax. la ilaha illallah. askanu Sénégal yàgg naa wax dinaa waxaat nañuy déglu bu baax samay wax gone may tëkku waaye maga may daan. neewoon naa fii Ousmane Sonko mii ma gis. bu Diomaye wàccee réew mi Ousmane Sonko mooy toog bindal. la ilaha illallah Sëriñ Mara waxati na. lépp lu gëndëm muy leer ci si bëtu nit ñi na xamaan nga leen. muy lan. sa réewu Sénégal bii si boppam. sa xaalisu dëkk bii gis naa ñu changé la ko. indiwaatal ñu beneen xaalis. bu bees tàkk. sëñ bi wallaay réew mi dina neexi ji. réew mi. dina neexi ji. xamaan nga leen. muy lan. gis naa jigéen ji nga xamante ni si boppam dina jàppante ak borom jëkkëram ba deret dina fa tuuru bindal. la ilaha illallah jigéen guy jàppante ak borom këram. ba deret tuuru fa. ñu naan dee naag deewut. ñu siw. ñaari xale yu góor di werante ci côté Korité bii ñu jublu. ba di gaañante. la ilaha illallah. ba faatu sax di nga ko fa dégg. ci banlieue bi. hey sëñ Mara Fall waxati na. wallaay ansim mbërum làmb bu mag bu ñu tëjoon muy Pokola Balde. muy génn te du yàgg dara. la ilaha illallah sëñ Mara waxati na loolu de xibaar bu neex la. Maam Ndiaye Savon. waaw xibaar bi tàbbi na samay nopp. ñi nga xam ne jàppoon nañ ne si ay employé am. waaw ñuy liggéeyanteeg ñoom. ñu ngi nii bàyyi te du yàgg dara. ñoom kii nu mu tuddati sax Zal Mbaye. waaw ak Nogaye Kara. waaw la ilaha illallah combat bu mag gars yi di ko xaar. ñu naan dina am ak du am combat ba ñu koy ajaat. sëñ Mara waxati yaa ko ñemee. combat bu mag. bu ñuy xaar. ñu aj ko ñu koy ajaat. la ilaha mbaaru sama xel fam dem. waaw ñu koy ajaat. sëriñ Mara mbaaru combat bi ma xalaat. ren de xamal naa ko fii ma toog. la ilaha illallah ay sëñ Mara. Lac de Guiers. ak kanay bëgg. Ada Fass gis naa si boppam mu jàpp Lac de Guiers togaxa ko togaxa bu ñaaw. foofu laa mun a yem foofu code la. allahu akbar. sëriñ Mara Fall. fagaw ma si kenn de. waxati na. waaye lu ma gis laa wax. wallaay. Ada Fass si boppam daa toll si ay guddeem. na xam nga leen. muy lan. Modou Lo si boppam ay nit di jóg di ko xeex. pour dindi ko si roi des arènes ba. Modou Lo si boppam jugeegum su seesam ndax seesam yëngatoogum. jugeegul ci sees ba. waaw ndax sees ba yëngatoogul. ndax seesam yëngatoogum. loolu laa gis. loolu laa gis si boppam. réew mi réew Ousmane Sonko ak Diomaye. dëgg la. ma ne jamono jii may waxee ak yow. foofu nañu yemoon ma ne ka jamono jii may waxee ak yow si boppam. dëgg la. Ousmane Sonko foowut day liggéey. ma taxaw ne la
su Diomaye wàccee Ousmane Sonko mooy yéeg réewu Sénégal bii ma gis ay nit ñi nga xam ne dañ leen di audité kenn ku nekk di jël sa alal di ko teg si taaba bi ngir bañ dugg kaso ma gis ngay dem si di jéem a génn réew mi waaw ñuy daw ñu ngay téye di nga tëj ci ay kaso waaw nguur gu fi nekkoon ci boppam muy Macky Sall ma gis ñu koy audité buñ ko tëjul dinañ ko audité bind leen lii ma ngeen wax moom Macky Sall lu gën a moon waaw dina leer jamono ji may waxee ak yow ci Serigne Mara nit ñi di sëngeem di yéenu seen loxo yi di yuuxu ci sàcc alaw réew mi waaw réew mi di jag réew mi di neex la ilaha illallah réew mii ma ne ci Mami Serigne Ndiaye Mara rëg daawul Maymuna Samsi sam xarus dañ maa jox bopp ñëpp de seede yi de mu ngi nii ñëpp ne nañ Serigne Mara lu ma dégg mu sotti wallahi ndax waaye yàlla la ku am aajo faju wudde da laa gisul réew mi dina neex sëñ bi wallahi Serigne Mara Fall réew mi dina neex waaye yenn sëriñ yi nañu sax si njub wallahi dëgg la nañu sax si njub ñaan yàlla àndut ak caaxaan àndut ak aywa caaxaan bisimilah waaw sëriñ bi comme ni ma la ko waxee léegi dugg nga fa muy ñi nga xamante ne bii dañuy tukki di bëgg di génn réew mi ñu leen di téye di leen di delloo siwaat nga ne gis nga ñoo xam ne dañuy dellu ba aéroport ñu delloo siwaat leen ci réew mi tëj leen ci kaso yi wallahi ansib sëriñ Mara nga gis ñi nga xamante ne bii détourné woon alali jàmbur alali Sénégal ñu bëree bëri ñu jàpp leen dugal leen ci kaso gi am ci léegi président kenn koo xamante ne bii amoon na ay jafe-jafe ak yoon ñu tëjoon ko ba génne ko may ko liberté provisoire te fii laa toog nga wax ma ko te vidéo boobu adduna bi yëpp danañ ci gis ni may waxee yow nii tey bisab tey bii bokkul ak jour bi nga xamante ne bii defoon nañ vidéo bi danañ xool vidéo bu njëkk ba nga xool booba may wax booba génneeguñ waa ji danaa ko dugal ñu gis ko adduna bi yëpp xam ne li nga toog du ay caaxaan ma ne la sëñ Mara Fall amin waaye gis naa nit ki nga xamante ni tëj nañ ko kaso waaw muy déclaré pour ñu bàyyi ko pour mu dem faju ji yaramam waaye dina feebar feeb bu metti de waaye dinañ ko bàyyi nag waaye teewut dinañ ko toppaat di ko surveiller bindal ah loolu révélation la dinañ ko bàyyi waaye dinañ ko topp di ko surveiller maanaam dina am liberté provisoire waaw sëñ Mara Fall kii wootee ba Espagne Bilbao li mu wax ci yow seede yu rafet la adduna bi kontaan nañ ci yow diaspora bi kontaan nañ ci yow na xamaan nga leen waaw muy lan xibaar bi tàbbi na nee nañ ma si boppam waaw kii nga xam ne jàppaat nañ ko aha muy géwéru Macky Sall bi waaw Farba Ngom Farba dinañ ko bàyyi ay fan yi néew may ko liberté dañ ko bàyyi carrément waaye dañ koy may liberté tuuti allahu akbar sëriñ Mara waxati na de waxati na waaw mais sëriñ Mara lan moo lay déey damay gis ngay def nii rek dina ma xibaar bi tax rawaan moo may wax ma la ilaha illallah Farba Ngom dinañ ko bàyyi mu dem si ay mbokkam tuuti waaye dinañ ko yóbbuwaat ci kaso ba danañ ko jëlaat dañ ko jëgaat waaye dinañ ko bàyyi ndax dafa am lu nekk si yaramam loo xamante ni si boppam diis na si moom fan diis na mi ngi feeñ maanaam dina am liberté provisoire waaye dina delluwaat dina delluwaat bindaat leen lii ma ngeen wax la ilaha illallah bi nga ko fi waxee barki démb rek kenn wérandiwu ko man maa nga waxaat lii tey ay sëriñ Mara Fall waxati na man dama naan sëriñ Mara borom këyit yi borom diaspora bi comme nga ay nga xëccoo borom réew mi yow yaay borom adduna bi sëriñ Mara Fall macha allah xam-xam bi rafet na ñuy ñaan yàlla yokku xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax taxawaay bi am na solo waa diaspora bi kontaan nañ ci yow sëriñ Mara waa diaspora bi kontaan nañ de maa ngi ñaan ñooñu nekk foofu yëpp wallaay yal na ñëpp am jàmm surtout ak jigéen ñi man jigéen ñi ñooy sama xarit dëgg la ndax jigéen ak fatulaay ak dëgg si kaw suuf ki nga xamante ni si boppam gisul ndey gisul baay ñëw sa kër jéem kaa jàpp ngi jëm yaa rasulilaay dëgg la waaye soo jógee di ko toogaxa di ko tottiire te ba nga ko doon doxaan di ko labat waaw ci bànneexam dong nga doon dox waaw di ko dem ba neexal takk ko di ko tottiire loolu góor du def loolu ñaaw na wallaay dëgg la nañu yërëm jigéen ñi ngi jëm yaa rasulilaay waaye sëriñ ñi jigéen bu jaaxle si néegu sëyam ba ñëw si yow jéem kaa jàppare waaye bu ko jéem a jug pour di ko jéem a saay-saay wala nga koy sàkku dëgg la waaw dëgg la sëriñ Mara kontaan nañ dama laa bettoon waaye waxtaan yi mënu koo ñàkk def ndax seede yi tey ñu am fi wax dëgg yàlla doy dal na suñu xel te doy na dal na xel ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seetaan di wax waa diaspora bi sëriñ baa ngi nii képp koo xamante ne bii soxla nga ay këyit wala nga soxla liggéey sëriñ Mara Fall mu sëriñ Fall docteur a ngi nii numéro téléphone am a ngi affiché nii ci écran bi boo ko woowee téléphone boo ko jotul envoyé ko message vocal incha allahu rabbi lu mu jàpp-jàpp su paree dina ko liir tontu la sa aajo boo jëflante ak moom ci kàttanu yàlla suñu borom aajo yi dana faju sëriñ Mara kontaan nañ ci yow ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon si maa ngi ñaanal
réewu Sénégal yal na ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal sama sëriñ Fallou Mbacke docteur. waaw. lépp li nga xam ne su mun na ko liggéey maam Cheikh Ahmadou Bamba. yal na ko suñu bam kàttan ba mun kaa yëgal. amiin yaa rabbal aalamiin. di nga ñaanal sa site bi. waaw day yëg de. amiin yaa rabbal aalamiin. site bi day yëg. waaw bu ñu fàtte de. site bi. bu ñu fàtte de. site bi. waaw maa ngi koy dagan ci jëmmi yaa Rasulullah site bi day yëg si kaw. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw amiin site bi day yëg. amiin sëriñ bi. day yëg si kaw ndax dégg nga lu may wax ak yow. dégg naa la amiin sëriñ bi. site bi day yëg. man maa nga ko wax. waaw amiin waay sëriñ bi. loolu rek mooy suñu sàkku teef. day yëg. amiin yaa rabbal aalamiin. ci kattan Alaaji Fallu. waaw ci doore alxuraanu karim. da nga ko waxee xaal nga ko waxee. man ci boppam. sama wax. du ma si boore ma Samba du ma si boore ma Demba. dëgg la. ndax damaa ànd ak yàlla. lu ma yow jox naa ko doomu aadama yi fàtte sama bopp. walaay dëgg la. dëgg la. sëñ bi. fii dara néew fi wutul yàlla. walaay. sa site bi. day tiim site yi bëri fii si réew mi. amiin yaa rabbal aalamiin waay. sama xarit nga. amiin yaa rabbal aalamiin. dégg nga. waaye sëriñ bi guddal fan. amiin yaa rabbal aalamiin sëriñ bi guddal fan. ci noonu rek ñu ziara sunu sëriñ bi moom it. bu baax a baax sëriñ Fallou docteur. di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbi.